mbokku site internet suñu live TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek gàntal bi nga xamante ne nag jamono ji gàntal nañ ko avocat Ousmane Sonko bi nag maître Khoureyssi Ba dafa waroon a gisante ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko waaye nag mbir mu nu mel rek dañ ko daal di gàntal ndax ci këram ca cité kër góor gi foo tourné rek police yaa ngi fa tak fees fa dell ak seeni gaz lacrymogène ñu fàttali leen ba tey commissaire Sow moom dafa daal nee nañ commissaire Sow moom moo leen daal di woo rek waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teranga ginnaaw bu mu leen xamalee ne mënuñoo jàkkaarloo ki nga xamante nag moom mooy seen client di Ousmane Sonko mbir mu nu mel nag robe noire bii di maître ba nag mu ngi koy naqarlu bu baax ndax Ousmane Sonko warta génn fi nga xamante ne nag moom mooy këram waaye nag maître ba lam daal di xamle waa rek moo di ne laataa ñuy dem foofu rek envisagé nañ nag benn rencontre boo xamante ne nag waroon na ko def nit ki tey jii rek ci digganteem ak client bi di Ousmane Sonko waaye mbir mu nu mel nag dañ leen ko tere ba tax nag force de l'ordre jamono ji ñoo nga fees dell ca buntu kër cité kër góor gi ànd ak li nga xamante ne nag moom mooy seen lacrymogène wante nag bu ñu moytulee rek dinañ fa jéem a gaañ ñett ki xam le mbir mu nu mel nag di maître Khoureyssi Ba moom nag nee na bu mu laajtee lan moo waral ñu aaye ko dañ ko daal di xamal rek na ko ordre la boo xamante ne nag ci kaw la jógee ko maanaam daal autorité sénégalais yi rek nekk ci kaw ñoo daal di jox boobule dogal ngir ki nga xamante ne nag moom mooy maître Khoureyssi Ba bañ a dem fi nga xamante ne nag moom mooy ca Ousmane Sonko waaye nag ci boobule mbir nag ngir yombal mbir mu nu mel dañoo jox ay takk der li nga xamante ne nag moom mooy ay lacrymogène yoo xamante ne rek bu ñu forcé rek dinañ ñu leen ko sànni ki nga xamante ne nag moom mooy avocat bi nag ma ngay naqarlu bu baax mbir mu nu mel moom la mu daal di xam ne rek laataa ñuy def moomule mbir il faut que rek ñu am ay preuve yoo xamante ne rek moom mii di conseiller Ousmane Sonko indi woon na ko wante nag ki nga xamante ne nag moom mooy justice bi rek dafa war a constater bu baax obstacle yi nga xamante ne nag mën na tukkee ci yooyu le mbir ba tax nag maître ba nag ma ngay wax rek action yi nga xamante ne nag jamono ji mi ngi koy def nag ki nga xamante ne moom mooy ab client am daal nekkul benn yoon loo xamante ne rek lu rafet la waaye nag nekkul benn yoon loo xamante ne rek sàmmoon na ak yelleefu doomu aadama ba tey rek moom dafa gis ne rek ab violation lañ def rek jëmale ko ci ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko ginnaaw bu ñu ko xeñee lépp li nga xamante ne nag moom mooy ak yelleefam du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen jotee rek